taxoon mu defar kaso boobu dem ba daanaka laal lu ëpp ñetti junni ci ay doomu aadama ñu ne jàppaat nañu encore lu tollu junni ak juróom-benn fukk ak ñaar te dara taxul ñu jàppale lu dul bokk ñoo gaa yi gis-gis di nguuru Macky Sall boo defee page Facebook ñu jël si Instagram ñu jël si nga wax ci rajo ñu jël si nga wax télé ñu jël si loolu mooy mu mbaa moom te loolu nag mënul am ci mim réew fii ñu toog rek doy na exemple ñi gën a bëri ñëpp dugg nañ ci kaso nit ñi ñëpp Macky Sall tëj waaye boo tëjee am ñu ne ci biir wax ji moom ala kulli àllin day bëgg di continuer ñu ñëw nag ci lu bees loo xam ne gëj nañ ko fii gis ñun de suñ génération bi yëpp xamuñu mooy jël ay doomu sénégalais di leen gàddaay exilé ca bitim réew bi ci gën a xëj na siiw moom mooy maître Demba Touré nekk un jeune fonctionnaire koo xam ni amagul fanweeri at ñu yàq liggéeyam poussé ko mu def lu ni mel te moom moo siiw mais ñeent fukk ci ay ndaw yoo xam ne actuellement daw nañu te sénégalais yëguñ leen parce que ngagne Demba Touré nag peut-être nit ko am tur la et cetera et cetera ñeent fukk ci ay ndaw laa wax yoo xam ne dañoo waroon a toog liggéeyal seenu réew ñoom ñëpp génn nañu daw te dara waralul lu ni mel nag lu dul loolu ñu ñëw ci ñoo xam ne nag ci biir kaso boobu ba léegi ak ñi nga xam ne dañ leen a poussé ñu génn am na ay doomu aadama yoo xam ne lu mel ni Cheikh Bara lu mel ni nit dof Fadilou Keïta Hannibal Djim président Ousmane Sonko ñii ñu leen tuddal fii nii yëpp ak peut-être ñeneen ñoo xam ni xel mën na fa ñii rek lañ ci lim ñuy wax ne seen bakkan mi ngi ci diggante dund ak dee ñii ñu ne seen genn wàllu côté bii marché bi ñii ñu ne mais mu mel ni ñi jiite réew mi moom nekk ñu ay doomu aadama wala ñun am sensible luñ ci dara mu nekk loo xam ne nag lu doy doy waar ñu ñëw ci waajuru ñooñu nga xam ne la nattu bi daal tey di waajur baaraañ nekk ci ay jafe-jafe waaye ñu gën a nekkaat ci jafe-jafe ñoo xam ne nag te ñi ngi dund loo xam ne moo raw sax kaso muy waa diaspora xool leen koom-koomu réew mi li doomu sénégalais di dugal fii ci biir réew mi ci doomu alal ci jàppale et cetera et cetera bokk nañ ci ñi téye réew mi économiquement ñoom waa diaspora boobu nga jël sa liste ñu dégg ne teg nañ ko ci aéroport international Blaise Diagne ay tur yoo xam ne dañ leen a bind ne ku ñëw nañ la jàpp ku ñëw màggal si nañ la jàpp même boo màggal siwul boo ñëwee ci réew mi nañ la jàpp mu nekk nag situation boo xam ne lu doy doy waar yemuñ ca de ñu ne buñ ñëm sax ci buñ ñëwee nañ leen jàpp mais nañ leen traqué ba ci Canada États-Unis France Italie ci biir diaspora bi yëpp ba fii nii biir Afrique ku ñu fi gis nañ la traqué jàppale indiwaat la fii ci biir réew président Macky Sall nag ak waa këram bu doon loolu la ñu dund ca jamono kon tey duñ fal ñu ñëw nag ci suñu conférence de presse bi gars yi may ñu de pour ñu wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci xeex bi ñu bañ a découragé bind nañ ko continuer wax nañ ko continuer moo waral tey ñu ñëw fii fekkuñ ci gendarme te gendarme ne CS bi ñoom ñoo war di fay location parce que ñoom léegi liñ fi nekk moo ëpp fuuf ki ko luwee mu nekk jëf du ñaaw gendarmerie nag dafa nekkoon loo xam ne dañ leen doon wooye ne c'est la crème de notre armée et cetera la gendarmerie mais dañoo dema ba lu xew rek ñu ne leen def leen taxaw buñ ko demee sa ñàkkal seen bopp fay mu nekk loo xam ne rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci xeex waruñoo renoncé wu te waruñu tamit bàyyi ñu ñëw nag ci lu jëm ci wàllum ñenn ñu nekk ci société civile ay intellectuel universitaire ak ñenn ñoo xam ne dañoo jiite ay parti politique ñoom ñoo continuer xeex bi di bind di wax di bind di wax ba lu ni mel nag day continuer ba tey ñun ñëw ci lu jëm ci wàllum élection Macky Sall ci sélection la dëkk et non organiser ay élection locale moom mooy tànn ñan ñoo war a bokk ak ñoo warul bokk suñu liste ba Pikine jàpp Yewwi Askan député ci boppam nee na moom du député mais ragal na boole ay nitam ak député yu toog mu seppi liste leader yi ñu ne ay remplaçant lañ indi teewul ñu gañe leen organisation élection boobu di présidentielle bii di ñëw nag moom Macky Sall da koo war a organiser nee na du dem waxoon naa leen ne renoncé na à la 3e candidature mais renoncé wul ci pouvoir ku renoncé ci pouvoir nag da nga koy jëfe di ko waxee waaye def ba tax na fichier bi cartum réew mi ci boppam moom moo may ne parti politique yi ak ñi nga xam ne dañoo jëm ci élection yëpp dañ ko war a teg bët gis que surveiller ko waaye itam kii organiser élection tu ne peux pas être jugé parti mënoo nekk ministre de l'intérieur
bu bokk ak ñoom ba pare bëgg a organiser tamit ay élections ñu ne dañoo war a changer ministre intérieur indi fi nag une personne neutre est-ce que Macky Sall sax moom ànd naa koo xam ne neutre na wala koo xamante ni du dox ci waaw kon ministre de l'intérieur bii ñuy wax ne mooy organiser élection yi dañ ko fay war a jëlee indi koo xam ne day tëddee njaaxaana loolu la ko Yewwi Askan Wi wax ñu ñëw it ci dundinu doomu aadama yi ba léegi Barça wala Barsax defuñu benn politique de jeunesse boo xam ne dafa bàyyi xale li gën a doy waar moom sa bopp amatul ci réew mais souveraineté bu ñu jekkoo rek la ñu wax souveraineté ñoom daal saa yi bu ñu leen jekkoo ñu ne souveraineté waaw souveraineté ñun dëkk lañ bu moom suñu bopp la bu nekk gën a mais saa yi bu atte jotee ñu war a atte ñu daw deuxième mais alalu réew mi sénégalais ñoo ko moom rawatina jeunesse bi nga xam ne bu ëllëgee ñoom ñoo ko jeunes yi nga jox jël ko jox ko tubaab communication nga jox ko tubaab pétrole bi gaz nga jël ko jox ko tubaab su ko tubaab yi yóbboo booy topp tubaab yi ressources yi tant que ñu ngi koy jël di ko génnee di ko yóbbu booy jël gaal yi topp leen encouragé wu kenn ci immigration clandestine mais li sabab mbir mi loolu moom moo ko indi moom mooy cause dundinu doomu aadama yi ak li ñu war a dundee ci biir réew mi boo ko jëlee jox ko un étranger xale yi topp étranger moom moo waral lii ñu ñëw ci wàllu dundinu doomu aadama yi ba léegi kilo soble nduggukat yaa ngi fii toog ci soxna yi kilo soble kilo yàpp lépp loo mën di tudd ci dëkk bii xam nga suñu demee bañ naan Maroc indil nañu lu tolloog 2000 junni ci ay tonnes di jubilé mais loolu gàcce mënu koo weesu te yow chaque jour nga naan autosuffisance en riz autosuffisance en mouton tabaski bi jot mukk te yow jéemoo ubbi frontière amoo benn politique boo xam ne di ko def rek pour nit ñi moom seen bopp ci autosuffisance alimentaire mënul ne ba ci soble ci boppam nga yaakaar ko ci Hollande ñooñu ne la non suñu campagne bi leen baaxul parce que jant bi léegi nga la ngal ko Maroc te yow nga ne yow pays souverain nga kooku jox la 2000 junni ci ay tonnes soble yow sa ministre du commerce il se permet di jubiler say militants di jubiler kontaan naan soble bi ñëw te loolu nekk gàcce nekk defet nekk loo xamante ne nii gaaw bu teer ñu ñëw nag ci lu jëm ci wàllum li xew Fass Boye ñu jaare ñi nga xam ne ñoom la seen doom des ci biir ndox mu nekk nag lu méttee mais waa Fass Boye boobu de leen dal na ci ay gox yu bari Macky Sall bi mu ñëwee ba léegi te moom moo fi waxoon ne immigration clandestine jeex na inondation jeex na lu nekk mu wax ko tey nag la gën a garaaw ñu ñëw ci wàllu mbay mii nga xamante ne nii moom la ñuy tiitaroo chaque jour naan ay matériel agricole bi moom lépp mat na léeg-léeg ñu wane seen télé ñu daal di génnee et cetera et cetera ñaari doomu aadama bu nekk nit bu nekk ñaari kilo engrais moom lañ la war a jox maanaam pour hectare am lu tolloo 150 kilos il faut nga am juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay doomu aadama yu yeewoo ci biir kër 75 têtes 75 personnes pour nga am 150 kilos ci engrais pour nga mën a defar hectare xool leen calcul boobu noonu rek mais loolu fan la ko nit di jëlee ban kër ngay dugg fekk fa lu tolloog juróom-ñaar fukk ak juróom ci nit imposable 75 personnes ci biir kër suñ kër yi nag dëgg fa yàlla ñeen Afrique lañ ne dinañ dem yenn saa yi ba 12 ba 15 noonu la ñu yàlla bindee mais téeméeri nit ci kër pour yow sa tool mën a am engrais bu doy nii la ko Macky Sall ak waa këram calculer mu nekk loo xam ne lu doyoo waat exemple bi ñu leen jox nag ma xewee ca commune Diamane balaa ñu naan dañuy làmbatu yi di wax rek di expliquer nañ ñu tuddal benn commune boo xam ne lii moom moo fa am mu nekk nag wàllum jiw gi moom waxaale wuñ sax seen i biir ñoom nag moom la ñuy tiitaloo njëgu jiwu gi ren fii la toll njëgu jiwu gi déwén fële la toll et cetera te mujjul fenn bu ñëwee ci wàllum licence de pêche yi président Birame wax na ko sànq kooku moom nit ñi dañ cee wax mais mooy li ñu expliqué ci jeunes yi rek boo jëlee seen i licence daal jox ko ay borom bët yu sew yi ñu ñëw fii ci biir dëkk jël suñu jën yëpp ñu sàngee benn mbaax rek jël lu tolloog ay tonni ba kenn amatoo benn nappkat amatoo jën mais lu ñuy def ñoom ndox bi lañ xam danañ topp ñu yóbbu seen jën nag ci seen i dëkk suñ pétrole bii gars yi di wax naan ay pétrole bi léegi buñ ko jëlee joxe ko tamit booy toppaat leen suñu alal ji moom fu mu mën a nekk nit ñi dañ leen ko fekk lii nag moo nekkoon solos
point de presse bi nga xam ne groupe parlementaire Yewwi Askan Wi amaloon nañ ko tey gërëm le président Birame gërëm tamit la presse masawu tamit ñi nga xam ne ñoom lay caabi fi ci ginnaaw yi merci beaucoup. Merci président merci aussi à président Ahmed Aïdara dégg nañ li nga xamante ne noonu la ñu développé ñaari point yi nga xamante ne moom lañ ci waxtaan mu am solo ñu si delluwaat waaye bu ñu tënk rek delloo ci wàllu premier point mooy wàllu équilibre pour parlementaire ak Yewwi Askan Wi lii la ci war a am ngeen 1060 détenus politiques donc dañu wax fii nag Sénégal li ñu si seetlu mooy léegi règle bi moom mooy prison exception bi moom mooy liberté wàllu liberté boobu la ñu xañ liberté d'opinion amul liberté des personnes amul bëgg liberté boobu nag génnoon ñu président Macky Sall dafa wax ne moom day dem bu dee génn nag partage man ko li nga xamante ne moom lay woote mooy démocratie moo ko jëndal waaye démocratie boo xamante ne bàyyi wala nga wax li nga war a wax bàyyi wala nga stop li nga war a doxee si biir penc bi am solo donc li nga ko wax ne ñun démocratie lay woote ñu ko dëkkal waaye li ñu gis nga xamante ne moom lay def dootul démocratie mais boole cratie donc na delloo askan bi ñëpp seen beneen bi moom mooy wàllu cherté de la vie mooy situation sénégalaise li siy wax lenn rek te mooy na delloo askan bi tamit delloo askan bi lu ñu parce que ñun bu ñu demee assemblée nationale il faut voté ay budget c'est pour que budget boobu ñuy voté xaalis boobu ñu jox ko askan bi waaye boo voté par exemple 100 milliards bi war ko def si campagne électorale bi dugal ko fa ñu dugal ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si wàllu agriculture bi ñu war a defee seen campagne duñ ko defee loolu moom mooy waral problème yi nekk ci wàllu soble bu béy parce que dañu war a dugal ci agriculture bi defuñu ko donc ñoo koy ñaan li nga xamante ne moom la ñu voté askan bi moom ko ñu ko delloo askan bi su ko defee jàmm ñu am ci biir Sénégal ñu koy continuer ñu ngi remercier ñi nga xamante ne ñoo la yow ci wàllu presse bi di remercier Sénégal yi.